tay kon ñu délli suwat nak gina publicité ak honorable député Mously Diakhaté ñi ngi won ci élection locale ba légui ni lé kon dal yeen japp ngeen né manam tay buñ défone buñ konté won xobi dal yeen bu doon présidentiel la est-ce que Macky Sall ñëmé na wax ni wiw ah bien sûr ah bien sûr ah wa yow liko tambalé fi ñu tok ni dama ni wutali gina bawol yépp da ngeen ko ñak côté bi mom gañew leen dara xam nga tay man kay boone mo won rek fan rek man ma talal la yoon yeb ah moy fan dakar hein ñako yeen non dakar ñako juko parce que benno bokku yakara ko gagne parce que non mënu ñoo wax benno bokku yakara ki gagne dak ñi gagne dakar ñep ay membre benno bokku yakara ay membre benno bokku yakara len mais del sorale ne ñi gagne dakar sen parti xel dafa mënul japp élection présidentielle ñu ne ñom duñ am candidat ke jité taxawu dakar ci dakar khalifa sall la tuddu ñu joggé fi wutali ties idrissa sek mo gagné ñu joggé fofu continuer duggu bir ndiarim sen gaay dañ ko ñak nga wutali mbacké dañ ko ñak nga demba touba ñu ñakati ko lolu mom motax mané la tundu wi yeen gagné wu nga ñëwé né élection présidentielle mo bokul ak élection locale pds lolu lañu doon wax honorable 2009 bañ perté dakar perté ay kawla ak ñoomin sen lolu lañu waxon rek mais ablaye wad bis bu génné bokul parce que abla dafa fekk abla wad dafa fekk mandam jeex parce que dafa fekk mu def ñaari mandat benen bi ci dess téwul élection ngeen ko moy karim bi nga xamni bëggoon nako jox maire dakar surxol ko ci biir liste proportionnelle dakar lolu bokku na ci li tax ñu defoon vote sanction lolu dafa amone solo ci li nga xamanteni taxone na mu ñakkon ko mais est-ce que lolu taxone mu ñakkon ko du lolu mo xew waaw non du lolu mo xew mais yene lokal ci sénégalais yi ñor nañu ñor gu toll ni gis nga président bu fi mëna nek ci 5 ans mënoo fe def dara parce que 5 ans Si, mënoo fe def dara da ngay commencer ngay yeggale nak ci ce deuxième mandat mais bu fekkente ni dañu xalaat ni 5 ans yi war nga def kout ko kout dara mais 5 ans amet bo juroon doom sax du dugg école mais dinañ dem nak ba sénégal non dinañ dem nak ba sénégal ay ragal politicien parce que sen campagne waxuma la ay promesse mais Macky mom deful sax ay digé ay manam ay engagement li inshallah rabbi dina wa mais Macky li engagé won lu ci bari def nako xam nga bo beugé tok nga né juromi ati mom nit mënu ci dara té yow ci juromi ati yoy Macky man dama bokkon ci ñu doon ci sama mouvement dafa bokkon ci ñu doon défar yoonu yokuté gis nga Macky bo liraté yoonu yokuté li nga gis ni li mu ci digé won lu bari commencé na ko réaliser commencé na défar bourse sociale du deug santé pour tous lay wax santé pour surtout les malades yi nga xamni les maladies coûteux défar nako Macky limu xana xamoni 2012 bi mu jélé réew mi limu def ci mbay mi bu ko ci deful won kon ba tay ñun ci xif la ñuy nek bu mité bu raw bi ñu dabone 82 naar detal yaay deg le président de la république tek ay fonds pour ndaw ñi tek ay fonds aussi pour jigen ñi mbir mu nek nak da nga koy organiser ba nga xamanteni bu teggo ci yoon du dérailler bul ni rek dama bëgg am coûte ko coûte deuxième mandat ba damay bazarder alors que xaliss rew mi duma ko tek ci yoon kon yow ban enseignement nga jël ci local yi fim nek ni local yi enseignement bima ci jël moy tassaro bi nga xamanteni aper tassaro nañ ko aper waaw wala benno boko yakar non aper parce que su fekente ni Macky Sall mo nek président de la république ça ne veut pas dire que man aper yi ko nekkal fi dana nango ñu jité ba xana kon sen ande bi sincère non du lolu du question ande bu sincère ak baña sincère affaire bi da ngay xol lu meuna nek nga tek ko parce que tay su fekkonté ni man lima gëm lolu lay wax su fekkonté ni APR yi souple nañ touti modeste touti xamni affaire bi du won APR rek mo demone élection Macky dafa demone ak Macky 2012 ñeneen dem ak yeneen coalition
muy coalition des coalitions té it nak amet bul fatani lima gëna jaaxal ci local yi té ba tay amaguma ci réponse moy en 2009 dafa amone lettre circulaire bu joggé won ci leader yi wacc à la base wax ni ñun bëgg nañu ngeen and ni lañu bëgg ngeen andé na ngeen tek référence yi na ngeen basé wu ci les dernières élections yaay deug mais pourquoi té leader yi nga xamanteni en 2009 ño defone lettre circulaire bobu leader yoyu tay ño wër le président de la république pourquoi mënuñu ko fatali ni ko nañu tok waxtaan wax naka lañuy démé ci élection yi def ko lettre circulaire mu wacc à la base bu waccé militant yi dinañ ko jëfé defuñu ko mais moy problème sincère dafa batay batay amna lolu am nga lolu man batay jaaxal na yow nangou woko batay non non man manam lolu man xam nga man duma wax ku sincère rek ku sincère mais lima jaaxal man na ko jangat tek ko ci table ji sénégalais yi xol lan la wara don parce que nak man amet bul fateni batay nekaguma militante aper man maki 2012 la nekkon and ak président de la république diko jappelé pour mu jël réew mi ñu and dem élection législative bu fekke ay local dafa ñew amul kenn ku joggé aper kuma ni musli lo xam ci local yi du kenn nak lokatoma commencé ci bop ba ci souf amul kenn kuma ni lo xam ci local yi au contraire man ma woté won fi ma nek ci localité bi ni len naka lañuy démé ci local yi musuñu woté riño local ba bolé ma ci wa est ce man légui man dama wara tok rek man di xol ni comme man président la faral alors que waxuma dara ci local yi kenn am waxuma dara ci local yi kon duma participer té ñun ñuy mouvement bo xamni nak le 2 avril la waxon fi ci sénégal ni yarax gi ma bëgg gagner di nga and ak mouvement A3J ku and le mouvement A3J ci katanu yalla do ko gagner lolu waxuma ko diko sanni dañ ko liggé parce que ñun ay nit lañu yo xamni fi lañu nek di def ay formation pour suñu membres yi di len defal ay fonds de roulement ñuy liggéey di fay di len sensibiliser di len defal ay formation sur leadership di len defal formation ci naka lañuy topato sen session wu localité defé na ni lolu mënu loko def depuis 2010 ñu nek ci lolu diko def ba 2014 te mënta ju ay résultats té nak man bul fatani man pionnier la man pionnier la dama jang politique wa dama nek ci mouvement développement mais bul fatane dama jang politique man kon xana président mom RGM yi baxuñ ah man sañ ma yim sandi won ci ko non attends xama président de la république du tiaxan bokul ak sama sar gi di laf lafi bir geedja way ge dama ne xana mom RGM yi renseignement généraux yoyu mu jël sandi fep ci bir dekk bi parce que avant élection lu way gatt xam dina xamne président def lu no sondage ci ruq wu ne famu favorable ak famu favorable wala en tout cas man lima waxone mi ngi ci net bi le 2 avril la ko waxone ni ko andul ak A3J do jël dekk bi te ci kartanu yalla far nañ ci waxuma ko won sanni ko non seulement do jël dekk bi mais yalla daf ñu dimbali ba A3J bép localité bo xamni participer na ca li ci ëpp liste ba gagné liste ba jall loolu lañ yalla dogal loolu la yalla dogal d'accord mais luma la doon expliquer sank ni ci affaireu ci élection locale yi ba légui ni lay ak manam wa APR nañ ca doxalé ak ëllëgu tamit parti au pouvoir bobu ndax bu continuer ni est ce que xel dina mëna dal ni ñi war nañu mëna am ñaarelu mandat ci luma la wax ci souplesse bobu nga doon wax ci wa APR ubbe ko won nit ñi ñu ñëw jappat ci comme nañ defoon ci 2012 waaw xam nga le président de la république mi ngi wote majorité présidentielle parce que mom xam na ni parti APR rek mënuñ gagner dedet amatul ci adina bi benn parti buy gagner adina bi mo soupiku ba def ay coalition gis nga adina bi dañuy and ci afrique dem and europe and après mu nek ay benn coalition bu mag adina bi legui benn porte la lolou mo waral le CIPD conférence internationale pour la population et le développement lolou mo waral yenen organisme yu juddu nga xamni tay day am forum afrique forum arab forum europe forum asi ñun ñu dajé nak nek le CIPD tay lolou mo xew ci biir sénégal le président de la république comprendre nako depuis 2012 hein lolou mo wax waralon mu créer maki 2012 té mo continuer di woté
majorité présidentielle. Lolu est-ce que réerugo? Défé nani. Non, réerugo. C'est-à-dire réerugo ba paré élection yow ñew. Fékenté ni da nga and ak secrétaire tass bané tassar. Fékenté da nga and ak ay ni depuis 2009 di liggé ak ñom. Wa. Ah ñu jëm ci ay local nit ñi réer wut ci la pour and ak yow. Té ku ñew ñu ni duñu jitu parce que ño fi nékkon ba daratul dara koku waxinu sénégalais la. Mais tay défé nani bu ñu del buñ ko ca dello waté ku nekk xam nga kula man. Le président, il est le président de la République. Mom amna sañ sañu xol gox goxat yépp képp ko xamanteni amal nga sa ñariñ sa gox wolu na la mu wola and ak yow liggéey ak yow parce que liggéey réew mi rek moko ñor lutax lool defako non mi ngi koy def lutax defako mo fi capital buñ koy togg to ñorul duñ ko wax nak yépp amna non mais boko togg ba élection passé mba fekkul bay wey mbuss non fimné ni la la wax c'est-à-dire bi lola jallé bi affaireu ma fi jitu jallé parce que ma fi jitu ma fi nekkon mom kenn sañu yow nelaw nga ba ñak yarax nelaw ba ñak parcel aseni nelaw ñak grand yof nelaw ñak gox nga taxawat tay nga ne Mais man ku nek xam na le président de la République la andal man de président de la République mom nga faral ba paré njabotam ngem taxaw ni ngeen jakarlo ñu mbokk le njabotam wuy si wuñ ma té nak li yalla dogal ci cartanu yalla nak ci géewu politique bi nak ma ci mag njabotam waaw parce que nak bi may nek sama deuxième mandat ci parlement ba la njabotam duggu ci parlement ñom ñola wara fekk ci wala yow ya len wara fekk troisième mandat ki ci andé lèr la njabotam di doora duggu ci kon man xëccowuma ma len di jitu ak yaa jitu parce que yalla ma jital ci sen kanam motax man xëccow nga jitu ba kay non motax ma def lama wara def moy woté mami ñom ñola wara en tant que ñom ñom ma waro do wo xam nga wa ñom ñoy parti au pouvoir lay way parti au pouvoir man dama non man dama far nak dama far te dama waxuma la far yam ci way dama liggey pour pouvoir bi taxaw waaw man dama liggey wa ñom sen parti APR le tout ci fallu Macky 2000 yow sen parti APR le tout yow xam nga ni dama liggey pour Macky Sall fallu xamna wa mané ndax bamay jappelé Macky Sall boba APR juddul yow ya nga won assemblée wa d'accord dama né ma nga won assemblée kay lepp fi la ma fekk mais dama né parti coalition bi bari na benno bokk yakar machallah parti bari na bala muy juddou Macky 2012 ma nga fon bala Macky 2012 di juddou ñom amon nañ sen parti dal di départ wote du non mais parti au pouvoir bi nane APR la legui yenen parti yeb nak dal di dik mais parti au pouvoir bi buñ fatene APR lolu mom motax manela wa ci an beler yow ya wara wote wala ñom parti au pouvoir ñom ñola waro xana xamoni wa an beler ñom xam nañ ni parti au pouvoir bi fi ci an beler APR le tuddu na xam nga lutax biñu xexé ba yalla def le président de la république jeur rew mi buñuy indi fi aide duñu xalaat A3J duñu xalaat Mously ah bon suñuy indi ciep duñu xalaat Mously duñu xalaat A3J buñuy indi soukoru koor duñu xalaat Mously duñu xalaat A3J parti au pouvoir bi rek lañu xalaatoon seen ay nit rek lañ doon jox yoyu loolu la dama den président de la république yego ko ndax suko yegone dina len ni en beler waru len fa mana dem difa joxe ben teranga buy joge ci parti au pouvoir bi te joxu len walu wa A3J sa parce que do affaire bi du Mously A3J la affaire bi du Mously rek parce que sans ni ci ginnaw Mously du dara su fekke njit amna dafa am ñu la jital ñoñu la jital la nga xamni dañu topoñ sa ginnaw di liggéey pour le président de la république fallu su fallo ba paré ñu wëlbeuti ko ñum la ñom ñu melni ay opposition ci biir dëkk bi ah est ce que dana leen neex yow yaag may confirmer rek légui motax man la nak loolu lepp dañ koy défar nak dañ koy défar parce que bu local jallé ba ku nekk xam kala man bu local jallé ba ku nekk xam kala man ken dootu saña taxaw ci kanam président nan ko ki dana ma jitu ak ki du ma jitu parce que politique nak multiplication la mais président munu leena bëgg nak deug nak ba sa A3J bobu nonu wala PS wala AFP wala leena gënal ko nak APRM bi nak APRM bi nak mo manam mom ci gëñum la joggé nak moko jur wa lol lepp deug la lol lepp d'accord nañ ci politique la lay wax di wa politique deug la nak jëli nga ci rek A3J mom mouvement de développement la bo xamni ka ko jité moy politique bu fekké ni nak yalla da def nga jité mouvement bo xamni la nga man ci sa carnet d'adresse ya ngoy defal ña nga bot su voté joté far jot nga len ah man kat fi la far fi la bëgg ngeen voté non dañ lay top nak dañ lay top lolu moy li nga xamanteni tay mo xew mais li am solo dal local mom local la
ça n'a rien à voir avec le présidentiel. D'accord. Mais recomposition, bi nga xamné amad na ci ay gox yu bare bare. Lu ci melni par exemple Louga, lu ci melni Guédia Way ak élection Aline Sall ba ak yoyu. Xalatone dal auto ba ci sa victoire Khalifa Sall bi, xalatone dal auto politique bi nak dina changer nak. Yenn mag ñi nak xalatone dal nak dina changer dal. Changer par force sax la wax de. Waaw, xam nga auto politique bi bo xolé normalement changer na sax. Mais dess na parce que xalé yi mais dess na xalé yi juddou après 60 60 ba après 60 wa wax deug yalla tay ño wara yor rew mi ñoko wara yor ko défar ak ñoko yor aussi diko défar ak ay nouvelle idée parce que fi adina bi tollu fi monde bi tollu nga xamni likoy doxal ci li gëna ndaw rek muy nouvelle technologie bi ko xamanteni portable mëno ci lu wuyo ak woté bu fekké ni tay da nga ñoo bëgg jité du sorti té en tout cas kima ci gëna min muy le président de l'Assemblée nationale mom néna dootu bokk bayina ma diko saluer té diko féliciter parce que loolu lañuy xam nga Sénégal il faut ñu am du bokk bayina té parti du bokk am idée wu arrêté man dama leen ni fi ci an belé duma bokk ci liste locale parce que bo nekké ci dëkk falu fa ñetti yoon té localité ba ñi ci dess té top ci yow ñoomi da nga leen wara bay ñoomi tam ñu ñew kon ay local dal bu ñewté mom local muslim mom leer na nañ waxna ko ñepp néna leen local dutuma bok ci liste local même reen dama loolu duma dugg ci liste local yi mais ñu top ci ba mo dugg ci cartonu yalla defal nañu ci ndam lu am solo ñu diko ci sante mais local mom ma sha Allah damay liggéeyal ñi nga xamanteni ñoo doon liggéey pour ma fallu man ma liggéey pour ñooñu fallu d'accord amna tam benen njangat wo xamne dal gisat nañ ko encore ci élection locale yi ak toolu bes li xew ci podor yow en tant que politique lool nan nga ko gisé Aissata Tall Sall Racine Si cour d'appel ba addu ñanga wara démat encore ci cour suprême wa légui comme ñanga wara dem cour suprême je pense que bu résultat yi génné rek danañ xam way en tout cas man damay solidarité ci Aissata Tall wa man damay solidarité ci Aissata en tant que jigen wala yow japp nga ni li dal non damay solidarité ci Aissata parce que kako installé du ben ku yor ay nagam fé di sam ñeu installé ko askan wa ko fatal kako installé la wax du ndawul bour wa okay ci yeen résultat la wa le préfet ci yeen résultat la basé wu ba installé ci procédure wo yi génn ci vote ba jeexna kon man damay solidaire ci mom parce que fokati wul affaire bi tok be préfet dañ ko jox ay procès-verbaux mu xol ko xamni ki mo gagné mu ñew installé ko man damay solidaire en tant que femme mais en tant que aussi légaliste wa lu légal quoi lu légal lo xamni xel munu ko parce que local moy lo xamni bu procès-verbaux yi dajé rek nga xam ki gagné bu résultat jéxé rek nga xam non fu mu jéxé rek nga xam ki gagné parce que raw gaddu la war da ko defone pour naxlu 2009 far arrangé wu ko mu perte par mu perte wa mais leneen lu doy war ci élection Aissata bi Ablaye Wade ci Sen TV la néwon tout sauf APR ñun jëlon nañ ko mi ngi sol ben xaftaan bu wex motax bi conseiller Guédia Way démé voter Aline Sall mu yem ñu bare bare conseiller PDS yoy dem voter Aline Sall waye fi tamit Macky Sall tam waxon na né tout sauf le PDS mais PDS ak APR lekkelo ci podor mais est-ce que lolu tamit xawul ñu lekkelo nañ podor lekkelo ci Guédia Way parce que dama na PDS moy premier adjoint Aline Sall waaw non fi sa xam nga mom après élection mais fe mom ci ndortel ga lañ and lutax président té rew len won nak mais Macky Sall PDS moy famille naturelle famille naturelle ba ci sa famille naturelle moy PDS non sa famille naturelle moy PDS mais politique aussi dafa am réalité war mais nak mom lolu mo lay indi wat ci local dafa am ay réalité bopam bañu dem ba lekkelo ak APR pour gagner Aissata Tall Sall xam nga wax na la ko sang neena la bu APR mané and ak PDS kel ci feulé ci podor musli wara mëna and ak membre benno bokk yaakaari fi ci an beler kon defé na ni local dal ki nak nga yek ngay andal ku nek ka nga yaakaar ni war yi bokk ngeen gis
Ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir. D'accord. Nous avons actualité moy atté au Karim Wade bek ñomine bibo bourgeois yoy toori nak manam dafa bari nak track bi ana wa assemblée heure bi da na fekk wa assemblée dajé nañ monter haute cour de justice comme jamono Idrissa Seck ba toori melni tulek malé waye bi yon day dafa mel dañ leena joy dem directement créer dégguñ haute cour dégguñ député Je ne sais pas si vous avez des compétences. Su fekke djelul ñu atté ko genné ko ñi nek mouvance présidentielle ke ñëmé ñu wax lool parce que xam nga dafa am lo xamni amul solo té met elas juuf waxon nako fi moy médiation pénale dafa am té lu deggul la gis nga bo démé Côte d'Ivoire watara bi mu falo dégo kenn ku mu tejj daf leen wo ubbi compte waxtaan ak ñom ñu gindi xaaliss bi parce que kune xamna ni yor nañu xaaliss lolou nak defuñu ko fi Sénégal benen façon la ñu jëlé bo xamanteni aussi sénégalais ñoo ci pousser état pour mu def ko comment ñoo ci pousser état non parce que sénégalais yu bari ñoo doon wax ni demande sociale ci affaire coopération internationale biñu def fi ci Dubai port wot ak port de Dakar dama ko bind genné tableau bo xamanteni genné ay document def ko ci livre bi malheureusement sénégalais amuñu culture lire mais dama wax ni bu fekkenteni boloré té yoyé jamono limu proposé won ak li dipi wot proposé won demone na boloré ëppré won nako presque 85 milliards 85 milliards lañu dag sanni parce qu'ani problème au temps la et puis le port de futur biñ doon wax lu bess la du ay matériel yu bess deuxième mel la Kenya bi la joggé ak yu béré béré yo xamanteni bind nako ci di dara à l'hémicycle dama la fay yabal nga dem xol ko ma di wax ni nit ku meuna dag 85 millions milliards 85 milliards bayyi parce que da nga am temps bu yakamti té temps bi nga apone ni ci lañ koy def defunu ko ci mani 85 milliards du ay tiaxan parce que en 2000 budget wu Sénégal 500 milliards la won lolu ay base yu leer la yu tege yo xamni ay document yu leer la genné def ko ca manam proprio kon Karim setul non set munul nek fofu te bama koy laaj mi ngi ci archive mi ngi ci di dara à l'hémicycle luma bind la c'est éternel du mana deñ Karim setul ba paré té ñu gis président dem na fi ba togg ak kilifa yi diplôme yoy ngay tud dama ni ci lima bind ni man batay amaguma ci kenn ku ko weddi ci ñom te xam nga bo bindé livre fi ci Sénégal pour livre bi genn et sa xam nga ni dang ko yob ministre de l'intérieur ñu xol ko ba xam ni livre bi liñ ci bind lepp deug la warna genn ñu door ko genné te ginnaw bima déposé livre bi pour war ko genné ci lañu profito défar port de futur bi inaugurer ko ci lañ ko inaugurer ak 2ème mai man lama bindon dama ni lola dara leru ca te lola bamu lerul bama top ko ba Karim yabal ma ca Bara Sadi ni ma mo la ci meuna jox lu leer parce que port de Dakar bi nga xamni amon na ci 10% premier conseil d'administration dipi wot port de Dakar amul won
kenn ko ko fa togal tay defé nan lool lepp ay yu béré béré la yo xamanteni c'est war na ci amana deug pour voilà honorable tammi moñu xoj waji neena jeex la ni xamul lan moy problème bi ci affaire Karim Wade manam li sénégalais nan dañu gissagul ñin lu luxibet lu nit mëna tek loxo né Karim mo jël li say buñu xey chiffre yi di wacc 694 milliards 117 milliards 99 milliards lolou affaire bu sérieux motax nit buy wut ay information da dul takki gan da cey dem ba jeex tak motax man la man information yima amone en tant que ministre bu yoron coopération internationale ma bind ko ci livre bind ko ci journaux yi genné ko kenn wéddi wu ko té kenn mënu ko wéddi mais kon ñom mom fénané nak lolou moy normal moy liggéey bu normal mais ñom mom li ñuy def ñi ngi leen di wéddi Ah, non, we degun len parce que ñi wax ñu jaar ñi ñi wax jaar atéguñu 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 non ci li jotto rouss la wax ya ngi dégg avocat wu état ba ngi wax avocat wu défense ba ngi wax heureusement ba ordre des avocats sa faf nañ len téré wax ñi ñin nak ci li ñi wax rek lañ mëna dégg ak buñu démé procès dem féké ci du non deug la wa xam nga man yow amet xam nga ma wa depuis 2007 mak yow ñu xamanté di def émission xam nga ni man luma xamul rek duma ci nango prononcer wu parce que damay bañ sénégalais yi jéppi ma man damay bëgg rek lima xam ma wax ci yow li dal sénégalais kon yow li dal sénégalais dalu la manam commencé wu di douté dal di am xel mu ñaaw ak xel ñaar ci affaireu Karim Wade non ku nekk nak ak da ngay gissé non yow la wax non ku nekk ak da ngay gissé man duma douté ci djelna wala djelul lolo duma douté ci lolo parce que ñi am ay milliards barina ci réew mi té dañ ko gagné d'accord de manière am ngeen kenn ko xamné tamit yeen ñaar yeena bokkon kurel maki 2012 di professeur Malick Ndiaye dakk nañ ko sax faf palais parce que dafa bind livre dal joxé xalaatam xam nga li wax té yow tam mëss nga bind sa livre joxé sa xalaat est-ce que japp nga né yow dakk bi yoon le président dañ ko resoutural wala Malick Ndiaye da ëppal wa xam nga mom man dama ko deglu neena president ak Mimi Touré ñoko wo bindu loko livre ñom ñaar wa ci rew mi man se pense que du won sax livre mais dafa waron def ben diagnostic to way rew mi wa xol lan motax rew mi doxul mais lolu batay bo departé da nga nan ana kon assist national yi lu muy jari parce que assist national yi dafa dem à l'intérieur du pays ba ci village yi gëna reculé ñu def fa ay assemblée nationale ay assemblée générale waxtane fa seeni jafé jafé teunk ko def ko ci télé ni li moy fébaru sénégal li moko wara mëna fajj défé na ni lañu soxla won bu féké loolu la waron nañu mëna dem tibbu fofa lañu soxlawul ñu bayiko fa mais bu féké nit daf la wo bindu loolu livre man ci sama xel mu gatt bala nga genné livre bi war nga ko may temps comme yow conseiller nga mais est-ce que nek bi président war nga mëna fexé ba gis ko ni ko fi la ci tollo parrainage ci dama ko bëgg genné comme mom mo la ko santone waye waro teub rek nak aussi dem genné ko France lolu benen affaire bo déggé ci mom numu expliquer parce que ci numu expliquer rek man ci la mëna japp pour répondre pour dal di répondre laaj bu mujju itam moy keneen ko xamni bindat na livre nenañ sa faf nañ ko tek loxo moy colonel ndaw ginnaw lolu gisoon nañ commissaire Kayta wax ci drogue bi buñu démé ba suñ police bi ak suñ gendarmerie di wax dal sen xalaat té nek en activité retraité wuñ est ce lolu xawul ragal lutam waaw soldat dé mom kenn xamuko ci wax parce que ñom ñoyo suñu sécurité ñom li ñuy xam kenn xamuko dañ leen tan pour ñuy jëf mais pas pour ñuy wax ñom suñuy wax am nañu fuñu wara waxé li tax buñu leen di arté dañ ñu am sen tribunal spécial buñu leen di arté motax waruñu nek di wax non man c'est très simple lool nu mako gissé soldat nga da nga wara nungu ordre waro nek di wax ci yenn yi fa nga wara waxé demal nga waxé fofu man se pense que lolu mo normal parce que république aussi su démé ba lu neex way def lu neex way wax nekatul république té il faut que ñun sénégalais ñu déllu wat yaraat suñu bop il faut que ñu déllu wat ku ci nekk xol la la war
est-ce que deug yang koy def kilifa tamit yow li nga wara kilifa lañ denk yara gi de waw mané li nga wara def ci rew mi est-ce que deug def nga ko bay khultu luñu la wara defal te defalul ndako d'accord il faut ñu yar wat xolaat suñu bop tégué wat ci discipline ak citoyenneté té fonk suñu rew mi djém ko sétal djéma liggé xana xamou ni bo démé ci biir afrique sénégalais moy sen moy nit ki gëna tayel ci adina bi sax ngay wax nangou wuñu benn kër ngay gis fukki nit ak juroom nefa kennay liggé di len dundal buñu gisulé fuñu xey fuñu jëm non bo démé ci yenn rew yi ñu wër sori wul dara ku jangatul bo xeyé dinañ la dajal kess go xamni li nga ci dem liggé yi parce que ñu ci béré béré tay nan la da awma liggey ko ci loy luy sa métier amul métier da na la dem na ba bac té bo démé ba bac ci nga wara orienté wu pour wut métier se pense que il faut ñun nit ñu défarat suñu jikko défarat suñu bop xolaat ni nak réew mi tay ñun nous sommes responsables pour tayer république bi vraiment mu don muy dox continuer di développer pas quand même ñu bëgg ko def rek banayer honorable jërëjëf merci mu nekkon sen émission sen jotay don dalal kon tay honorable député Mously Diakhaté di len jox kon dig dajé ci benen numéro inshallah jam ci sen tv di len nuyu dalen ak jam ci xiba yi gëna fess ci ay bës bi ñu genn niki tay di beex fukki fan ak juroom ñaar ci wéxu ut gi ñu len koy jotali dañ koy doré ak altiné gi nga xamni Abdoulaye Balde wéwon nañu